te beneen bi nañu moytu Aïssatou Diop Fall. déggoo leen ñu ne Sénégalais gagné marché bi. dafa mu doon wax naan ma dara mu na métti ba ngay jooy. waaw maa la ko ñaan nga dimbali ma nga bàyyi yëfi procureur. te beneen bi nañu moytu Aïssatou Diop Fall. Aïssatou waxoon naa ko ci kaawu Abdou Nguer fii. ne woon naa la gis nga booy yëpp moo leen di saraxe. booy yi yëpp moo leen di saraxe seetaanal émission bi mu ngi koy naan nga ne kooku naan ko waaw. nii la fi doon def. benn dagal ma lool. kooku di gën a dem rek. nii la fi doon def Aïssatou Diop Fall. booy yu bëree bëri. dagal ma lool. booy yu bëree bëri. moom moo leen di saraxe. da ngay toog ci plateau mu Samba Mbayaan. pourtant elle pouvait le recadrer bi muy wax non mais recadrer ko du ko def. da koo gën a dugal. non du ko def. mais ça c'est pas le rôle d'un journaliste. non da ngay day. man léegi baal naa ko quoi. non xam nga Oulay. du rôle du journaliste. waaw mais day fekk nga nekk ci journalisme. mais nekkatul ci journalisme moom. dafa génn cadre boobu. journalisme. léegi le problème mooy. man xam nga lu ma naxari. booy waye yi muy teg ci plateau. di leen instrumentaliser ndax ay vues ak audience. ak moom combat bu mu nekk moom. bëgg leen ko porteloo yéen ngeen ko koy waxal. te noonu la ciy sawaree nag. diw dagal vidéo bi dagal envoyé. dagal na ko jot diw na ko jot waxal non xaaral cadré ko. xam nga yooyu mi ngi dugal booy yi. fii léegi garde à vue Mbaw dafa mu doon wax naan ma dara mu na métti ba ngay jooy. waaw mais chance waaw bàyyi ata après Modou jëlal waaw jëlal Modou jëlal bon li muy wax nii maanaam da ngay xam ni ci xolam lay waxee quoi. moom la ko Moussa Diakhaté. voilà mooy diggante Aïssatou ak Moussa Diakhaté rek donc moom it nii la réagir man it bon ku xam sama diggante ak Moussa Diakhaté xam ni noonu lañu jegante ku xam sama diggante ak Abdou Nguer ak ñeneen ñu bari fii mu toll nii ñëpp fi toll. wallaay ça va te permettre d'avoir assez de force pour supporter ça parce que c'est pas facile. génn ci procureur yooyu dañuy wax rek ci factuel bi mais bu dugg ba sa bëgguma. xam nga man ragaluma li may wax. mënoo génnee procureur de la république ci li nga xam ne mu ngi xew. waaw mais je n'accuse personne laisse-moi terminer. mais Kandé xaaral Kandé dama lay ñaan xam nga su ma la ñaan mën nga ma may. may naa la ko man maa la dama lay ñaan boobu sujet boobu maa la ko ñaan ngir jëmee xam nga su ma la ñaan dara man maa la ko ñaan nga dimbali ma nga bàyyi yëfi procureur nañu généraliser bu ñu particulariser. man maa la ko ñaan généraliser rek man maa la ko ñaan. kooku lañ jox. déggoo leen ñu ne Sénégalais gagné marché bi. waaw te kenn ñeme tudd man nag maa la koy wax nag. Cheikh Gueye lañ jox marché bi. moo ci nekk. et Cheikh Gueye amul concessionnaire. déedéet mooy courtier bi pas concessionnaire courtier la. te amul benn concessionnaire. man de maa la ko wax. représenté wul benn marque. moo nekk en face waaw. man maa la ko wax courtier la. man maa la wax loolu marché boobu noonu. c'est-à-dire l'entreprise de combien de milliards dafa gagné marché bi rek def ci turam rek. de combien de milliards. si on part sur lu ñu wax ñoom. que oto bi 50 millions lay jar. c'est 8 milliards nangam. non ba pare si foofu Bachir ma dolli la dara. ci liñ ne 50 millions. ma dolli la man tamit xam nga nag maa yow dañu am fu ñuy kiiwee. fu ñu ñoo bokk fu ñuy tànkee. ñoo bokk fu ñuy tànkee man ak yow waaw danga maa ëpp fit rek xam nga man nu tàppet laa man ndax damaa bëri njaboot na mu tàppet laa waaye man boo xuusee may ma fit ma dugg. waaw boo xuusee. Fofana ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi nee na du ay kàddoom la wax vidéo bañ koy toppee waxul ay kàddoom mais ay kàddu Guy Marius Sagna la reprendre et on a écouté l'élément bi muy wax ci émission ba mu yëkkatee kàddu yi tuddul benn yoon Guy Marius Sagna dafa ne man maay wax samay kàddu la samay investigation la maa mën maa xam maa laajte maa def samay gëstu ba gis ni Cheikh Gueye la ñu jox marché ba il a affirmé que moom ay information am citéwul source il n'a jamais cité de source ci intervention on a écouté la vidéo pour bañ manipulation loolu wuteeg li avocat am wax ndax bi mu génnee nee na Bachir Fofana nee na leen kaddu gi maa ngi ko jëlee ci Guy Marius Sagna ñun on a essayé dem déglu les interviews yi Guy Marius Sagna def depuis bi coowal oto jibee def na une sortie fi nga xam ni mooy RTS def na aussi une sortie fi nga xam ni mooy suñu naataango yu Seneweb mais ci interview boobu yëpp dégguñu benn yoon Guy Marius Sagna
ne Cheikh Gueye la ñu jox marché oto bi amul. peut-être le Sénégalais va penser kon xëy na Bachir Fofana est-ce que waxul ni Guy Marius Sagna da koo dee fu kenn newul xel mun na jàpp loolu ñun en tant que journaliste ñu ne kon nañu woo Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna actuellement nekkul Sénégal mais contacté nañ assistant am direct maanaam ku ko jot Guy Marius Sagna parce que actuellement nekkul Sénégal mais jot nañ assistant am mu xamal nañu ne non seulement Guy Marius Sagna musul yëkkati kàddu yooyu musul wax ni Cheikh Gueye la ñu jox marché oto yi nga xam ne assemblée nee na da koy jënd en plus Guy Marius Sagna musul jokkoo ak Bachir Fofana di ko wax lu jëm ci wàllu oto. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmmoo abonné leen di liker di partager vidéo bi déglu ngeen sëriñ li nga xam ne loolu la wax ci Aïssatou Diop Fall ak li nga xam ne loolu la Bachir Fofana wax ak li nga xam ne journaliste bi nekk Xalaat TV tamit moom la wax ci Bachir Fofana man nag yàgg naa leen ko wax yàgg naa leen wax ni yéen ñëpp la Aïssatou Diop Fall yi saraxe léegi gars yi dañ ciy doog a bàyyi xel nii rek mais avant ñuy jàpp Abdou Nguer sax maa ngi ko doon wax quoi dañ jàppee xawma Doudou Coulibaly jàpp nañ ko fi ak Bay Jaxate te ñoom ñëpp ci plateau Aïssatou Diop Fall lañ waxee liñ wax buñ jàpp leen Doudou Coulibaly noonu Doudou Coulibaly ak Bay Jaxate même Abdou Nguer tamit da doon jaar plateau Aïssatou Diop Fall gars yi daal Aïssatou Diop Fall moo leen di saraxe quoi da leen di bàyyi ñu da leen di dugal ci benn affaire ba pare bàyyi leen ñuy wax après booy wax mu naan daggal ma loolu après ñu publier ko TikTok affaire yooyu noonu moo leen di saraxe quoi Aïssatou Diop Fall moom day business day business après bu ko defee bu duggee ci TikTok bi buñ ko gisee TikTok après dañuy def fexee dem seetaani émission bi ci Public SN noonu la fa demee quoi moom day business quoi ci kaw dof yi quoi da leen di dugal ñu wax lu ñu war a wax bu pare mooy loolu après di naan man de waxuma man de ñemewuma déglu ngeen li nga xam ne loolu la wax ci waajooju noonu may gis seen TV déglu ngeen li mu ko wax waa ji day wax ci procureur mu ne ko bul wax ci procureur dangay généraliser affaire bi quoi ne ko waxal ñëpp rek bul personnaliser affaire yi bu ko jëmalee ci benn procureur bi da ngay wax ñëpp rek moo gën a wóor quoi moom nee na dafa ragal bu pare moo chaque jour mooy dugal nit ñi quoi mais ñi muy dugal tamit ay dof lañ Abdou Nguer moo ngi fi doon bàkku naan kenn du ma jàpp affaire yi dugg na fi lu nekk mu wax ko lu nekk mu dugg si mais Adama Fall moom dafa yeewu léegi quoi léegi dafa yeewu léegi day dóor quoi li muy def nii gëmu si dara gis ngeen tabaski bi bu mu jubsee li nga xam loolu la doon wax nee na Sonko moo koy jëndal xaru tabaski déglu ngeen mu wax ko nee na tamit gisante nag booy Pastef yi ci prison bi waaw dégg ngeen ay kooku moom gëmul dara léegi moom dem na ba naan gars yi dem na ba naan ne gars yi dañuy saraxewaate quoi dañ lay wax loo ba pare dem toog fële nag après coono yi ngay daj nag yow kese lay doon Adama Fall moom naan na leen quoi waaw Bay Jaxate moom gisatuma ko sax ci plateau Aïssatou Diop Fall ndax Aïssatou Diop Fall boo ko nandee boo xamee rôle bi nga xam ne moom lay jouer liggéey bu salte lay liggéey dalay invité wax loola loo xam ne après gars yi dañ koy dagg yóbbu ci TikTok bi mu siiw ñëpp gis ko après nit ñi nag dañuy fexee dem seetaani émission ba ci SN TV après moom day amaale ay vues comprendre ngeen jeu bu muy jouer moom après yow mi nga xam ne yaa wax ji nag lu la ci mën ta fekk tamit yaa koy assumer Aïssatou Diop Fall toog fële après 2 jours 3 jours lay bind libéré diw jeex pare na si waaw gis ngeen ana Abdou Nguer anamu gars yi fàtte nañ ko bu yàgg fàtte nañ ko Moustapha Diakhaté 3 jours lañ ko wax fàtte nañ ko bu yàgg Bachir Fofana yi nii gars yi di soog a jàpp nii te mu fenal El Malick Ndiaye ak Guy Marius Sagna dégg léegi ngay dootoo leen ko doygati sax kooku noonu gars yi dañuy war a tëj gars yi peine bu xaw a yàgg quoi man moom 3 mois moom mooy loolu wala sursis loolu dama ko xeeb quoi ku jóg rek wax lu la neex quoi jàpp ne loolu day continuer après bu ñu la jàppee 3 mois avec sursis wala 6 mois nga génnaat nekkaat si li nga nekkoon non gars yi nañ leen yar ba ñuy yaru moo gën ñuy nekk fii di sonal ñi ni quoi di jéem a perturber nit ñaa ngi liggéey nit ñaa ngi lijjanti ay problème mu Sénégal nan la Sénégal di avancé nan la Sénégal amee jàmm yéen chaque jour yéen a ngi ci plateau yi rek di jéem a yee fitna yeekatu fitna yépp instant bii nii dañ leen a war a placer mandat de dépôt fàttaloon foofu noonu lan moo tax ñu leen di bàyyi ñuy am place ci biti ñii dañuy yee fitna quoi chaque jour ñoo ngi ci plateau yi di fen Bachir Fofana moom daf ma jaaxal quoi mais bu fekkoon ne keneen la wax sax ne moom la El Malick Ndiaye jox marché bi mais Cheikh Ndiaye
koo xam ne dañ koy tudd ci ay luubal xaalis ci ay ger yow nga naan moom la El Malick Ndiaye jox marché fekkoon na keneen la quoi fekkoon na keneen ku jub la wala keneen ku normal du am problème du am benn problème kenn du la ci plainte mais dangaa tànn koo xam ne nit ñëpp dañ koy joxoñ waaw moo Ismaïla Madior Fall la ñoo amoon problème mu ay kii moom a ger ak kii geruma kii moom a ger yow nga dem joxuñ kooku noonu nga xam ne gars yi ñoo ngi naan moo def ak deful léegi loo bëgg a indi foofu noonu loolu da yee fitna nañ la tëj fàtte la prison da ngeen di dof-doflu rek dofoo leen dara jotu leen réewande kese ak saytaane moo leen jàpp mais lu ñu leen def baax na si yéen da ngeen jub force de bu neexee yàlla gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi